ko tabaski jot mu jëndal adversaire am xaru tabaski. Pape on est des amis. man da ngeen maa war a dugal CNG. non il faut que sa mbëri jël def la conseiller parce que yow li nga xam ne dëgg bari na Pape. c'est vrai ay mbana ball chaque jour mbana pendant 30 jours. nga koy jox ay nit di ko jox ay néew ju doole ñun gis nañ ko dañ koy wax ñëpp dégg ko. c'est ça en fait soxna Fati. donc yàgg ngeen def social Fati. waaw Gris ak Balla Gaye ñu ngi leen di nuyu man nag fi ma bëggoon sànq ngeen ñëw fi Gris yaa ngi koy brosser ci sa biir wax nga naan lamb mi ngi sombre ku nekk namm na takkusaanu Balla Gaye Modou Lo. wala doguma la garmi mi daa mel ni gàllaaj da ko jàpp sànq ba tey waxu te nit ñi ay safalam nañuy xaar ne biir dëgg la waaye ñu ngi wax ci Alioune Sarr nga ni pat pat gàllaaj da laa jàpp hélas Baye Cheikh gale Baye Cheikh gale nañ la bàyyi rek gale xam nga Amadou Mbaye Garmi gale sama ñaari champion yi toog xam nañ Amadou Mbaye Garmi lu mu dégg ci ay noppam ci noppi garmeem yi te waxu ca dara ngeen xam ne am na lu xew loolu la yàlla dogal ndax man ndax man CNG yàgg naa fa de yàgg naa ci làmb ji lool am na tamit yu ma fekke mbay lu xew ci yu baax am na yu ma fekke gale lu xew ci yoo xam ne yii tubaarkàlla mën naa ko wax gale lu xew waaye dama bëgg a wax dara su mbir xewee ak fu mu mën a xewee lii waxtaan te muy dund gor mooy bokk toog waxtaan man de loolu laa gëm àdduna waxtaan la parce que àdduna waxtaan kese la parce que ñoom ñii ñooy champion lamb ji fi lamb agsi tey gor yu baax yii moo tax lamb agsi fii tey mu agsi mais ñu ànd ak président Alioune Sarr mi nga xam ne nee na léegi ngeen ne leen 26 ans 26 ans yooyu yëpp tamit Gris Bordeaux wax na ko am na yu baax yoo xam ne yi xew na fi mais est-ce que ñoom wootante nañu waxtaan est-ce que CNG woo na leen wala ñoom woo nañu loolu nag xëy na ñoom daje nañu seen daje ba ma yëgoo ko te nga ne ci làmb waaye daal man ay gale lu xew déedéet Amadou Mbaye Garmi man léegi nabiyee la je suis nabien maman Henriette xanaa bu am xanaa foofu dee man nabien laa de Amadou Mbaye Garmi je suis nabien et je veux rester nabien point Nabir waaw Nabir Mbaye léegi nañ leen waxtaan seen biir rek Mbaye man daal nabien man daal lu baax laa bëgg a dégg bëgguma dégg leen Fati aja bismillah Fati voilà aca sànq Gris yaa ngi koy wax naan lamb mi ngi sombre te yéen ku nekk xam ne yéen a ko ŋànk yaa ngi wax ne génération bi ci seen gannaaw ñoom ñoo war a dëggal bu leen jëlee seen retraite ñoom ñu wéyal liggéey bi naka ngeen jàpp ne noonu ngeen war a defaraat wala boog noonu ngeen war a toogee waxtaane ko ba li nga xam ne moom mooy lamb ñu gën ko mën a suqali ndax dafa nekk suñu sport national réew mi ñëpp bëgg ko te jamono ji itam ku nekk namm na yi ni mel beneen bi aussi moom mooy li Garmi wax sànq ndax yaa ngi wax ne Aliou Sarr buy dem tey dañ ko war a tëggal ndax dafay bàyyi liggéey bu rafet ndax kon yow tamit jàppoon ni war ngeen a mën a toogaat itam yaatalaat jotaay au moins une dernière fois wala peut-être ngeen waxtaan ci ak la tutelle mu xool voies et moyens ndax wootante ngeen wala bu fekkee defu leen ko ndax jàppoon ni itam mënul ñàkk ngeen toogaay boo xam ne day yaatu tutelle bi bokk ci ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ahlu làmb yëpp mais loolu Balla di xanaa di ci mën a tontu waaw mais kon ni mu ko waxee rek waxtaan bi yaakaar naa benn yoon lañ ko mos a def CNG mu jiw muy bëri ko benn yoon ñun loolu la ñuy kaas loolu la ñu bëgg maanaam ba CNG balaa moo def dara wala muy teg règlement war na mën a woo tey mbër bii bëri les acteurs voilà mooy ko ren règlement bi lay tëral lii ak lii moom mais da ngay pare rek yow sa ménageur ñëw la indi règlement bi moom donc loolu lu ñu bëgg la lu ñu soxla la lu Sénégal yëpp soxla la parce que loolu mooy important bi donc ñun gisuñu suñu bopp ci loolu moo tax tey ñu lay wax li nga xamante mais ñun tamit dañuy am impression ni des fois da ngeen di topp xaalis bi ba du ngeen xam sax exactement lu nekk ci règlement parce que règlement it kër. partenaire waaw lamb bu doon xaalis kon ñun ñi suñu classe suuraale wuñu sa xaalis parce que ñun ndab la ñu bëgg. du question xaalis parce que CNG lu mu teg kenn mënu ci mucc noo mënti def ñu dagg la. c'est-à-dire que loolu foog ñu xam ko. mais ñun xaalis bi maanaam du d'accord booy liggéey di nga bëgg xaalis mais aussi ki ngay liggéeyal maanaam saison ibbi na mais nan la ñu war a waxtaanee aussi tamit loolu yomb na mbëri ci loolu lañ nekk casse droit bi mais gisuñu seen bopp ci loolu. mais am nañ droit aussi tamit ñu gis faay yi CNG def wax ñu ne deful lu baax mais faay yi moo ëpp lu baax donc am nañ droit casse.
lu ñuy kaas. tey Pape comme par exemple je donne un exemple tey un Balla Gaye ni mu mënee défendre ay intérêt président écurie mënu ko défendre ay intérêt kii tey bu nekkoon da nga doon teg règlement boo doon teg règlement à partir de année prochaine règlement yi lii ak lii changement yi lay am. tey pourquoi nga war a woo ténor tous les ténors de la lutte. kenn woo parce que loolu mooy tax dara du la ump loolu mooy nga xam ne yow kii nga xam ne da la jiite nekk sa kilifa am na considération envers toi. làmb da ngay dugg nii sax boo yëkkatee benn kàddu jëmale ko ci CNG da ngay duggul làmb sax ñu lay mel ni da nga leen non mais affaire boo xam ne yow loolu il faut nga nekk ci milieu bi pour xam ni ñii ñoom boo nekkee mbër mënu la bañ a metti parce que da nga naan ñii man nan laa mën a nekkee mbër ñii bu ñu amee dara man maa tax. seet gafa année yi nga xam ne mbër yu bëriwuñu dañoo am lu ñu téye seen gafa. seen kees yi amul dara. ça veut dire que bu ñu bëriwul du ñu am dara. ça veut dire que tey concertation. lu mu defarul du ko yàq. mais mosuñu koo sàkku ci ñun. mais est-ce que des fois bon c'est question bu xaw a bizarre la te dama koy dégg souvent ci quelques Sénégalais est-ce que des fois du ngeen am impression ni xeebeel daf ciy juddu ci wàllu xam-xam. non koo xeeb mu yab la mbër yi jànguñu école. xamuñu contrat mbër yi seen jàng bëriwul. seen jàng soriwul est-ce que yéen du ngeen am sentiment wu xeebeel bu am ci concertation yi ñu leen dul woo. Pape mbëri ñi si jàngul mbëri ku ci jàngul yeewu nga. xam nga illettré mooy kan. illettré mooy ku jàngul muusuloo xam nga ku yor ay millions. illettré mooy ku jàngul alxuraan jàngoo français muusuloo. mbëri amul ku ci yewwul ku ci xamul nu mu demee. le problème c'est que ay millions ku koy yor xam nga foo koy dugal de gars yi nii xam nañ fi ñuy dugal seen xaalis de. mais réew mi bëri na ñoo xamante ne ay milliards la ñu yor te jànguñu. te jànguñu loolu du ay affaire u jàng ak ñàkk jàng affaire de considération maanaam tey ki nga xam dafa nekk sa kilifa nawloo la xamoo xanaa ma nit même boo koy liggéeyloo di ko fay salaire. te respecté woo ko mu yab la. dëgg la lu amul respect bu bëri nekk ci Sénégal yëpp constat boobu la ñu gis envers CNG amul concertation amul nawlawuñu dañuy ñëw dugg ci làmb sax. tey da ngay wax benn wax nii comme ça nii sax dugg ci làmb billaay ñu koo ci gis mu jël kanam nga yóbbu ko àllaaxira parce que ci loolu lañ mës a dund ak ñoom. te respect moom mës a dox suñu diggante ak ñoom mais léegi problème ñun. tollootuñu fu ñuy nekk tollootuñu fu ñu naan dañuy xeexe dépassé nañ cadre boobu parce que ñun xam fu ñu toll ñun suñu ministre tutelle bi fi nekk muy Makhtar Ba. que Thierno Ka bu CNG non. Pape da nga bëgg ñëw fii di ma. de ruubeewu ma sax damay. kii rek lay siffler ci suuf di buy ma Pape nant la xam naa la Pape yi ngay def yëpp. booy maintenant. buuba mooy def yooyu booy maintenant. déet boobu yëgul sa ay ak Thierno Ka de. mu ngi toog yëgul sa ay ak Thierno man mi maa yegg ay wi te. bëggoon la yore di la woo ci suuf yëpp affaire man xam naa yi di ko man sax bàyyi yooyu. yow daal da ngaa ñëw nuyu woo ko. Pape. Thierno la nuyuwul. Pape yàlla xam na ni. da laa ramas fasal la kanam. ñun am nañ confiance ci suñu ministre tutelle. Makhtar Ba. xam na ni sport rek moo ko ñor bi muy ñëw Macky Sall di ko wóolu di ko def ministre du sport. dafay fekk ay discipline yoo xam ne dafa am problème bi làmb am. da ko defar ba mu réglé ba mu taxaw te ñun am nañ yaqin ni lii nga xam ne tey dafa nekk ci làmb di gangrène parce que làmb ji depuis 5 ans làmb ji doxul mais nag. corona bi ñëw gën ko ràngati parce que corona bu ñëwee fekk sa yaram problème yu mu am fa la jëm làmb ji yàgg na sooxe am ay jafe-jafe mais corona bi dafa ñëw nag gën ko doyal waar mais ñun am nañ confiance ci suñu ministre tutelle Matar Ba te xam nañ ñun suñu problème na ko réglé. waaw léegi Matar Ba moo jiite Alioune Sarr yéen a ngi wax ci Matar Ba lu baax Alioune Sarr na fi jóge affaire bi comprendre luñu. parce que am nañ ay réflexion ci ñu ngi woo di wax ak ñun di waxtaan ak ñun. man de le président mi ngi may woo le président. lan moo tax toogu leen waxtaan kon. ma ne kon lan moo tax toogu leen xam nga sànq ngeen nga ñoom sàkkuwuñ ko mais est-ce que yéen tamit sàkku ngeen ko ci seen wàll ngeen mën a toog. actuellement nii Makhtar Ba la ñuy waxal ñun Makhtar Ba moo fi teg CNG donc di nga gis Macky Sall dem di wax ak. muy Diallo. mais CNG da ngeen war a wax ak CNG aussi Gris. non CNG dépassé nañ fi ñu waxtaan ak ñoom. arrêté leen wax ak non dépassé nañ ci cadre boobu. mais mun a. man li ma lay laaj Gris mooy problème bi comme mu ngi persister et à chaque fois dañuy gis ni que amul solution te yéen ngeen nekk ay lutteurs am poids di contribuer bu baax si li nga xamante ni moom mooy secteur sport bi. te constat bi ñëpp def aussi mooy problème bi nga xamante ni yéen moom ngeen ni jooy mooy ni que ñi nekk CNG ñu si bëri duñ ay lutteurs wala boog du xaalisu lutte ñoom ñoo ko liggéey peut-être yéenay liggéey di cotiser ñoom ñuy jariñoo lan moo tax yéen usé woo leen si seen poids boobu même bu fekkee.
arrêté wala ngeen jël ay mesures yoo xamante ni da ngeen di faire peser seen poids pour problème bi ñu régler ko parce que nekk na problème boo xam ne sur des années amul solution te yéen a ngi liggéey ay porteurs de voix ngeen donc mooy li Pape Cheikh di wax peut-être ngeen